أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأخلاني وأكرم بي ربى ñu ngi santaat yàlla bu baax di julli ci sangu-sangu yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi tax nu tal ko ñu ngi nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ni ñooy seetaan suñu télé Kourel Vision di leen nuyu di leen ziare bu baax ci àjjuma bu tedd bu sell bi di leen wax jumaa mubarak di ñaan suñu borom réew mi suñu borom def fi jàmm suñu borom def fi tawfiq def fi sutura ak xéewal ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak ibnu Cheikh Abdoul Bachir moom Khadim Rasoul xalifatu am di ko ñaanal suñu borom yàgg fi mu ànd ak wér te defal ko tawfiq ba li mu yéene liggéeyal maamam mu defee ko nu kawe njortam waaye ñu ngi koy ñaanal mboolem xalifa généraux yëpp waaye ñu ngi ñaanal képp koo xam ne rek yaa ngi sol sa dàll te islam tax laa jóg ñu ngi la ñaanal suñu borom defal la jàmm waa Kourel Vision nag tey ñu ngi amaat gan waaye gan gu tedd gan gu màgg kenn ci jàmbaar yi mu bokk ci kër goo xam ni buñ leen tuddee rek ñëpp xam nañ leen di kër Cheikh Sadio Mbaye ñu ngi nuyu baax Serigne Bàcc di ko nuyu baax di ko ziare di ko tatagal di ko jox wàccuwaayam di ko dalal jàmm di ko wax ahlan wa sahlan ñu bàyyi ko mu nuyoog téléspectateurs yi bu noppee incha allah rabbi ñu daal di tàbbi ci waxtaan wi na ngeen waaj tey nag di ngeen dégg jàmbaar joo xam ni di ngeen dégg ci moom loo xam ne mosoo leen koo dégg ci wàllu wi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee sëñ Bàcc bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. rabbi israh li sadri wa yassir li amri واخلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أيها المستمعون الكرام والمشاهدون أحييكم بتحية الإسلام نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. waaw kay jërëjëf Serigne Bàcc xaw na maa kii sax ndax moom comme daanaka day nuyoo kilifa bokkut ak gaa ñi nga xam ne dañ naa man dañuy nuyoo nii ak dañuy nuyoo naa moom tey daa nuyoo boo xam ne nuyoo bi mooy yéem la waaye tubarkaala sëñ Bàcc ñu ngi lay nuyu di la jaare bu baax a baax a baax a baax a baax nga bokk ci ban kër. waaw sëñ Bàcc de maa ngi bokk ci askanu Cheikh Sadio Mbaye Cheikh Samba Diarra Cheikh Sadio Mbaye ku ko xam ko ak Serigne Touba. seen diggante duñ ci xuus ndax day jël lu bari muy mag ci Cheikh Samba Diarra Mbaye ñu bokk Ahmadou Mbaye ak Ndakkan Ñang ñoom ñaar ñooñu ñoo leen meññ mu bokk ak Altëgg ak Samba Diarra ak ku ñuy wax Fatou Mbaye waaw taawu Cheikh Sadio yi nag di Serigne Mbaye moo jur Baye Samba Diarra Mbaye moo ma jur kon sama diggante ak Cheikh Sadio ñaar ñi ñoo ci dox. ñoo dox sa diggante muy sama baay ak baayam. sama baay mooy taawu Cheikh sama maam mooy taawu Cheikh Sadio sama baay mooy caatu taawu Cheikh Sadio Mbaye. kon loolu moom présentation bu ñu ko déggee rek dañuy wax ne kon asraar da nga kaa doon. waaw asraar moom wax dëgg yàlla fekk nañ ko fi. bu baax a baax wax dëgg yàlla. waaw fekk nañ ko ci kër gi. muy asraar boo xam nag bu wér la di alquran di loo xam ni sunuy maam dañ koo terbiyu laataa ñuy gisee ak Sëñ Tuubaa bin gisee ak sëriñ bi it mu dolli leen ca lu wér a wér te asraar mooy ismullahil azam ismullahil azam nag mooy turu yàlla bu wér booy liggéey suñ boroom di ci jëflante ak yow waaw asraar ndax dafa am différence ci alxuraan ak nga xam ne dafa teg ay béjjën di tuur deret sotti sàngara ak yéen façon bi ngeen koy defee lan mooy différence bi waaw xam nga dafa am koo xam ni saaxir lañ koy wax am koo xam ni kaahin lañ koy wax am koo xam ne nag cheikhul asrar lañ koy wax Sénégal lu ëpp li may gis man ci télé bi génnul saaxir ak kaahin saaxir nag mooy ab njabarkat koo xam ni mën naa boole alxuraan ak lu dul alxuraan mën naa jël zulmaani yu jël nuuraani yu teg këram moom amul du delloo nit ku ñëw la bëgg ak lu mu mënti doon bu baaxee dala koy defal bu bonee dala koy defal. ñooñu xanaa kon ñoom ñooy bu neexee yàlla ak bu neexul yàlla. déet am na sax beneen kooku kaahin yi ñoo ko ëpp li ñu koy def ñooñu nag mooy ñi nga xam ne si ñooy féticheurs yi. xam nga saaxir dama ne la saaxir ak kaahin duñ benn. saaxir mooy njabarkat. kaahin nag mooy féticheur mooy koo xamante ni moom yoonam ci yàlla
moom yorut dara yàlla moom da ngay ñëw sax mu leeralal ni fii yàlla lu leer amu fii béjjéen rek ay deret ak ray ak ñoo fi am boo ko bëggee baax na boo ko bëggul baax na bu neexee yàlla li ma wax day am bu neexul yàlla li ma wax day am wax na dëgg. wax na dëgg. loolu nag ñu bari xamuñu lu tax ñoom ñu koy wax parce que ñu bari xamuñu ni saytaane day may. saytaane mu ngi fi yor ay magasin am di ko may. boo amee ak moom contrat bu la neexee ni bu neexee yàlla moom bu neexul yàlla moom parce que moom saytaane moo lay jox te yàlla nee na maag saytaane bokkutuñu yoon buy joxe du ma téye loxoom. moo ko may li mu yor ku dem këram nag mu lay jox yàlla du dox sa digganteeg mu jox la waaye boo paree nag yéen ñaar dina jëflanteeg yéen loo xam ni du ci man dara doo ci man dara. am nañ contrat. noo gisee ku jot rek woote ab sëriñ toog ci sa roq ut bindkat mu lay bindal. ndax bari na ci sëriñ soo xam ne mënuñoo bind. dañu ut bindkat mu leen di bindal ma nangam. muy bindi teg. ku ñëw rek mu daal di lem jox la. defar say pot def ci say sunguf teg. te nit nekkul n'importe quel sunguf la war a utiliser. def ko ci biiram. noo gisee jàngat boobu. waaw xam nga loolu mooy li ma la waxat rek mooy yàqu-yàqu bi ci am. ndax Sénégal mooy dëkk boo xam ni. fi mu ne nii bu melentaan bu benn waay jëloon melentaan léegi. taxaw ak Macky Sall mu génne 500 millions jox ko ci ñëpp ci ay melentaan taxaw. Sénégal mooy dëgg moom lu dox da ngay toog sax yow mii di doo soxna di tarbiyu ne ci sa wetu kilifa di ko tarbiyu nit jaxasoog yow nga defal ko dara mu dox danaan la saa yow xanaa xamoon lii daa dox doo dem fekk yow xam nga ni est-ce que yow waroo dem ndax la ngay liggéey pareegoo ci. terbiyu amatul ci tur yàlla nekk ci ron ay nit di ko gëstu di ko terbiyu ba mën ko laaj ci ndigal ba am ko amatul léegi kamaatara moom da ngay fréquenté sëñ jenn gis mu yor ay kayit yi nga ne ko saa ay yooyu jox ma ci mu jox la nga dem photocopie delloo ko yow sam dem uti sa néeg rangale ko fa ku ñëw nga ne ko bii nangam la bi effectivement loolu lañ ciy bind. loolu lañ ciy bind. da ngay gis faidatu min jalbi risque wala faidatu li taysir risque wala faidatu nangam nañ ko ci bind. won la ni boo boolee saar bool bind ko ci waaye yow mi koy def ndax am nga connexion ak sa boroom. ba yooya boo ci jëfandikoo yàlla uy la. amoo ko téléphone bu fi mu ne nii jamono bii ñu toll téléphone bu ci amul indicatif mënoo wax ba woote. soo nekkee orange nga boo amul 77. boo ko ci deful numéro bi fekk boo ko composé woon téeméeri junni yoon kenn du la ci wuyu. moo ne numéro bi existé na. waaye daa am loo xam ni mënu caa ñàkk. ñaari set yooyu wala 6 beeg 7 bi. loolu mooy sirru bi. loolu mooy secret bi. lee mooy tur bi taxul nga dem. secret bi tax nga dem. moo tax Sëñ Tuubaa daf ko wax ci maay bu naafi yaa man ajaaba man istajaaba habli ijaaba da ko ñaan de may ma ijaaba fii zanni daay ci woote yi ma lay woo waxaat na ko ci sindi di wa kun fala takin lii ila nafsi fa ahlika kun mujibani gis nga nag ma wuy de bul ma gantu kon xam nga ni Sëñ Tuubaa wane na ni yàlla dina gantu nit di nga woo yàlla téeméeri junni yoon du la wuyu fit wu rëy nag ngay am waaw kon yooyu dafa jaral leeral moo tax du ko jug nekk sëriñ. sëriñ sax man pour man yitte bu gàtt la. sëriñ bu njëkk ba mooy ki yor daara di jàngal Alxuraan. mais sayxul murabbi moom mooy mission bii gars yi di juwarle. sun maam yi néewuñu woon ay féticheur wala néewuñu di rey nag ak rey xare ak saraxe yi kii. sun maam yi si tur yàlla yoroon toog di ko liggéey ku ñëw ci lañ faj sa aajo. bu dee lu ñu war a bind la ñooy toog bindal ko seen bopp parce que li connecté li nangu ci ñoom la ne newul ci yow mi ñu koy bindloo. du n'importe qui la ñuy bindloo bu nee ba mënuñu dañuy xool ku sell ku maandu. ku wér kuy jaamu yàlla. bindloo ko duñ dajale kayit dem fële xale yi dajaloo bindulu fa téeméeri yaasin juróo ñëw 15000 fan basmala ñëw déedéet. loolu ay photocopie loolu ñëpp mën nañ ko kon mbind mi mën nga koo bind ba pare dem photocopier ko boo joxee nit photocopier ko bu ko jariñoo mu jariñ ko mën naa nekk. waaw loolu nag xam nga diggante boobu yàlla dafa bëri yërmande. fi mu ne nii yàlla mën naa bëgg a faj aajo benn jàmm. nga dajeeg moom am intention bu rafet rek
gis benn secret boo ni lii kat comme nga yor xam suuna xaf wala nga yor samsu bilaat wala nga yor asmaa u tahlil wala xisnu abraar boo xam ni damaa gis sëñ jan mu ne man de sa waay fan yi sama yaram bi nangam man la jëlal xisnu abraar bi nga photocopie ko nga jël ko dugal ko ci sa maxtume wala ci sa poos wala ci sa kalpe yéene boobu yàlla mën na koo dogal ndax man di joxuma la ko pour lekk ci sa xaalis mbaa ma la ci wan ni nangam laa waaye dem dajali ji ko nag photocopie yow mi ko yor xamoo ci dara teg ko di woo nit ñi naan leen lu wir laa yor bu boobaa da ngay dugg bi sa masalul ximaar yaxmilul asfar bi yàlla di wax ci alxuraan mbaam mu yoni téere yow fi mu ne nii buñ woote woon jongante sëriñu seexu asraar yi yow doo toog buñ la koy posé question ka la posé question li nga koy njëkk a wax da ngeen a soxor laaj leen diw ba ñoom xam nañ ma nangam dañ Sénégal dañu kuy dem la ñuy bañ fekk yow yaa dugg ci loo xam ni xamoo nu mu demee waaw ndax sañoo dem ubbi clinique di faj sañoo dem ubbi hôpital sañoo ubbi pharmacie foofa dañoo am réglementation wala boog dinañ la testé foofa am test nag doo fa dem fi amul test ngay toog di imposer nit ñi kon loolu moo tax sunguf yi waaw sunguf yi moom sunguf ku ko xam baax na ndax it yàlla moo wàcce doomu aadama yi ci kaw suuf wàcce waale meññeef mi nga xam ni mooy ànd ak nit ñi fi mu ne nit ku ne am na benn garab gu ne ca àll ba soo ko xamoon da ngay dem jubali ca garab googee moo représenté yàlla dafa matale ndax yàlla du programme yàlla du changé du am faute moo tax boo gisee weer week jant bi bis bu ne ñu ngi rombante fi mu ne nii suuf si fii ñu toog nii maag yow di waxtaan suuf saa ngi wëndeelu yëgoo ko yëguma ko waaw loolu xam-xam la suuf saa ngi wëndeelu ndax ñi jàng xam ku jàng lasaraar di nga ko xam ku jàng géographie sax di nga ko xam ad dawraanul ard xawla sams wa dawraanul ard xawla nafsiha suuf si day wër boppam di wër jant bi mu ngi exister fii ñu toog nii mu ni daj gi nii suuf saa ngi bu tourné suuf si nag nekkul lu tege fenn ci day suñ borom dafa mel ni nga yor sa dogu yàpp samp ko ci bant boobu dina ci brochette gis nga boo koy wëndeel suuf si noonu la demee suuf si daa nekk ci benn loo xam ni mexwar lañ koy wax mexwar am na ñu koy liggéey tur la boo xam ne ñu ngi koy liggéey li ëpp ci ñu koy liggéey boo seetloo dañuy jib moo téye suuf si secret boobu la suñ borom téye suuf si mooy mexwar looloo waral nag suuf si di man di tourner jant bi di daw ci raay boo xam ni léeg-léeg mu séeneen teg weer wi waaye duñ laale moo tax suñ borom di ko leeral ci sootu yaasin wa samsu tajri li mustaxaran laha zalika taqdirul xadirul azim wal xamaru xaddarnaha manazila xatta aada kal ujunil xadim la samsu yanbaxi laha an tuddikal xamar weer wi munta wax a wax ba dab jant bi wala leylu saabiqu nahar guddi gi mënul wax ba jiitu ba cëg bi te loolu wa kullun fi falakin yasbaquun ci xam-xamul falak laa ko téye man suñ borom di ko ci doxal ku ma ko joxoon mu am erreur mbuut yooyu nag ak secret yooyu la yàlla di jël di ko def ci dënnu nit yàlla yu sell yi ñooñu luñ bëgg a def ko am dara réyul seen bët ñooñu dajalewu ñuy këyit créer programme boo xam ni ku ñëw ci kër gi sax du la ñemee xool déedéet yooyu yëpp ay programme la rek mais turu yàlla dëgg secret yàlla dëgg ku ko yor doo fi nekk di doo forcé loo xool métier boo dem ña ko man dëgg duñ ko forcé naturel lañ koy defee ña ko mënul dëgg ñoo cay doog dugal lu ci bokkul ndax dañuy bañ ku génne seeni secret dañuy bañ ku génne seeni lakin duñ bëgg ku ñëw laaj leen dara parce que xam nga ni boo leen laajee ci xam-xam ñu daanu boo leen peesee ci kayfiye yi ñu daanu léegi dañuy ut buntu ñag yu bare ba daanaka sax mën nañoo toog ay weer dañuy tànn ñi ñuy toogal di nga faj ku tële insha allahu rabbi ci kàttanu yàlla ci lu gaaw te ci alquran lañ koy defee mu dañ ci moom complètement traitement bu gaaw alquran la mu koy jël di ko naan di am tuyaaba dégg nga mu baax tuyaaba da ko ciy am ndax alquran lañ koy jox mu koy naan di ko jëfandikoo di am tuyaaba di am bànneex ca këram
bato bi li ci gën a yéeme mooy ñu bari dañuy jox xuwatu jimaa dañ koy jox xuwatu jimaa mooy ngóora dañ koy joxe mais ba ñuy joxe am na ñoo xam ne ni biñ lay jox du arrangé ndaw si dem app déedéet moom même bu amul app mais day ngóora li mën naa ëpp ba ndaw si dootul yëg bànneex métit la yëg ok ndax condition bi nga ko joxe la mais dafa am boo xam ni boo ko joxee ak jimaa wala za lay indi maanaam day am alxuwa wala za day am kattan te ndaw si da ci yëg bànneex boobu mooy naturel la boobu mooy naturel alxuraan bu raxul dara am na nag beneen boo xam te ni alxuraan la ak sunguf sunguf si garab gu wér gu dagan goo xam suñ boroom a ko meññal dañuy dem wuti ko defar ko boole ko ci def ko ci ay pot boobu it am na moom te ni alxuraan kese la am na moom te ni nii sa ndigg képp nga koy takk boo sonnee tekkil sa ndigg képp richage sa ndigg képp ngay takk teg boo sonnee tekkil wekk denc boobu moom faa ngutal ko Ibrahima fexeel ba bu ko gaa yi gis rek bu nga gis dañ koy jël dem ak moom waaw boobu moom foo toll moom foo toll feeg mu ngi sa ndigg ci kattun yàlla sa kattan day ndombo la wala fas jarul ndombo fas la rek mën nga koo sax laxas ci këyit ci morso rek takk jarul ndombo jarul deru bëy jarul bopp ginaar jarul dara mu ngi fii ci man waaw bu wér dégg naa am na ci ñoo xam ne dañu koy judduwaale ndax boobu dañ koy faj waaw bu dee koy judduwaale nag dañuy xool xam nga nit ñi dañoo am ay tabian nit ñi fi mu ne nii li ñuy bari bokkuñu tabian mooy nature ñeenti tabian moom ñeenti groupe sanguin ñoom ñeenti temps ñoo am ñeenti xibla am yooyu yëpp tamit dafa baax nga di ko xam tabian yi mu ngi maa iyu turaabi yu naari yu hawa iyu naari yu dafa am nu ngóoraam di doxe ñu defee ni da koo judduwaale dootul baax fekk mën nañ ko doxal ci ñaan turaabi yu naari yu ngóoraam du gaaw a bàyyi naari yu mën naa feebar bépp feebar mais ngóora gi du dem ku bokk ci naari yu mën nga feebar façon feebar bu ne fu la sa jabar yeewee moo lay naxaat nga tëdd ak loo tawat turaabi yu nag moom la ngóoraam di dem ak a ñëw maa yu dafa am xeetu feebar yoo xam ni surtout yu jëmee ci boori tànk jëm ba ci ndigg su koy faral di jot coono yu tànk ak ndigg su koy faral di dal ngóoraam day dem bu dee la coonaam ci kaw lay nekk nag mën naa bañ yàq dara ci ngóoraam turaabi yu maa yu hawaa yu moom mën naa bañ a stable lu ëpp ci ñi ñuy wax dañ koo judduwaale hawaa yu la ñuy doon parce que day dem ak a ñëw ñu defee ni mënuñu mais loolu ñaan mën na koo dëj mu stable mu ngi mel ni ngelaw luy naawal yére rek boo ko keppee yére dootul naaw dañ koy kepp rek dëgg la waaw buñ ko keppee bu doxee tuuti xam ni ok kon moom am na ngóor ak judduwaale wu ko am na ñoo xam nag yàllaa sabab yàllaa dogal ci dogalam yi ni yéen doo leen am ngóor ba kenn ngeen faatu kooku benn sëriñ mënu ci dara moo ko juddu yàlla ni yow doo gis ba keroog nga may fekk si ndax it dafa am yoo xam ne il faut que yow it mii sëriñ bi nga xam suñ da ngay doon aarif da ngay xam yàlla ba pare dooro ñaan ku xamul yàlla warul ñaan yàlla dañ koy xam waaw yàlla dañ koy xam moo ko wax aarifu nii la wax waxul taqrawu nii aarifu nii qabla an taabudu nii fa in lam taarifu nii mu ngeen ma xamul ñu ne ko mu ne léegi nu ngeen may jaamoo fan ngeen di jaar tey yow mii sëriñ bi li muy dugal code boobu muy dugal mu dox yow mënoo ko daa am lu mu xam-xamoo ko rek boo ko xamoon doxal ko daa xam yàlla du dëgg mu ngi noonu léegi nag moo tax xam ngi am solo li tax ma dugg foofu mooy nit ki mun na juddu yàlla ni kii bu ma ko mayee ngóora mooy kat yàlla lay doon dañuy dellu ci histoire xudar ak Seydina Moussa bi ñu àndee xudar di am lu mu koy jàngal ba xudar jàppoon ni Moussa defoon ni moom dong nga am xam-xam yàlla boole ko genn waay jom te ni ci tefes gi rek lañ daje moom oyof lool muy romb lu ko neex mu def romb gaaluk jàmbur bën miirub jàmbur mu daaneel romb xale buy daw mu xëcc rendi
Moussa ne ko fii la voyage bi yëpp man du ma yow lu def nga lu nekk ma noppi mais rey nit donc du ma supporter loolu te yow bindoo ko bi ñu yeggee ci mu koy tontu dane ko xale bii suñ borom moo ma xamal ni bu fi màggoon dina fi rey loo xam ni ci ay nit. kenn du xam nu mu toll. kenn du xam nu mu toll te bu faatoo sawara jëm balaa muy dem ci yooyu yëpp nag ma éliminer ko mu dem àjjana benn yoon jeex. kooku aarif moo ko man ko xam yàllaa ko man léegi nag nit dina ñëw ak tawatam mu leer ni tawat gii du dara yàlla moo bañ kii doon mooykatu yàlla mu tee nguuram am koo xamante ni bëtam yii yàlla yóbbu du dara kenn liggéeyu ko kenn defu ko dara parce que moom dañoo gaaw dañ laa liggéey moom fii moom dañu gaaw bu taaf ñun ñu la dañ saa yi dañ la jàmbat dara rek ñu la dañ laa yii yow dañ laa yàq yow fi ngay liggéey dañ laa bañ yow gars yi dañ laa teg bët fekk yooyu dañ cee xamul dara rek boo xamul yàlla da ngay yomb ay wax léegi nag ki yàlla téye bëtam yàlla danaan kii man bu fi judd woon bëtam yi dina fi bàkkaar ci bëtam yi lu ko yóbbu sawara ba léegi ci biir loolu dañuy gis góor mu yor ay soxna yu bari bu demee ci kële man dara bu demee ci kee du man dara waaw loolu nag am na ñaar ba tey am na boo xam ni ndaw see koy def dañ koy wax am nañ jigéen ñoo xam ne ni seenu saay yegg na ci ñoom kesey noos ñoom rek kay noos soo fégalee ba fa jëlee vacances di dem moom da nga fiy bàyyi saak bi moom wëlis bi moom du dem man ngaa dem nag yow wëlis bi moom du dem dañuy defan yooyu dinañ dem ci koo xam ni moo naan ñaata fan nga am mu kii ñu calculer fan buy say fan di jeex crédit bi di jeex yow foofu boo dee boo bippe sax doo ko man te boo ñëwee fii balaa ñu laa yow booy yegsee bala ngaa egsi rek woote képp ay nekk sa xel fee nag doo fa mën a sax bippe loolu day am ci def lay doon waa am na boo xamante ni ci compétition wu ñaar ñi lay doon dafa am jigéen yoo xam boo leen takkee pour nga mënal leen dara faaw nga jug dox def ci dara moo tax léeg-léeg mag ñi naan booy takk dee ko seet tabiya yi dafa am tabiya gis nga sawara ak ndox pour ñu laale faaw ñu lijjanti ko mburu du ni mburu ñoo bañ a laale dinañ laale ndax léeg-léeg nga jël sa fourne taal boyal ba mboy jël cin teg sotti ndox ma la nga ca bëgg di nga ko am sawara wa la nga ca bëgg di nga ca am da ngaa ut appareil yu leen tàqale da nga am cin am fourne sawara si da nga koo teg ci fourne bi ut cin bi ne ko yow doxal digganteem ak ndox mi bu cin li amul day fay taal bi du dem léegi nag day am ci ñaari jabar ci kër jawar yooyu da ci am solo mu ngi mel ni di le groupe sanguin nit ñi dafa am A am B am am O plus am yooyu tey am na koo xam te ni bu daanu woon fii nder deret manqué man mën naa fee taxaw duma ko mën a jariñ dara te maa ngi ak deret parce que deret bi ma yor ak deret bi ma yor compétirul loolu mooy tabia dëgg la loolu boo ko delloo ci médecine rek da nga ko fay fekk dafa am naar yu tuwaay bi waaw am na noo xam ne mënuñu ànd wala boog pour ñu ànd il faut que ay appareil la ñuy doxalal ci diggante bi mooy tax mu mën a dox waaye loolu di nga ko dindi bu fekkee da ngaa dem ci kële sëy normal dem ci kee mënu la ko dara loolu mees da koo dindi ci ko góor ki ba fépp mën a ci lu gaaw a gaaw boo ñëwee moom bañ jël sa tur ak sa sant teg ko calculer ko génne xam ci ban groupe nga bokk ñu jël soxna si calculer génne ñaari groupe yi rek moo ci ñor buñ ko xamee rek dinañ xam yan jëmtukaay lañ lay jox nga jóg dem une semaine bu doo fi ñëwaat une semaine doo fi tegaat sa tànk yéen a ko déggandoo yéen ñi nga xam ni yéen a ngi dund jafe-jafe boobu ci seen biir néegu sëy muy ko góor wala muy ko jigéen ba ngeen ñëw fii ci Serigne Bathie Mbaye tubaarkàlla moom dina ko saafara yéen a ko dégg ci une semaine loolu nag garantie la damay wax ne nag ni baatin yemut ak bëti neen xam-xam moom du xam-xam la tubaarkàlla Serigne Bathie Mbaye yéen a ko déggandoo noonu nga xam ne noonu la ko waxee xam naa foofu moom bu ma ko jàppee rek suñu émission day jeex te dama bari ay fan yu ma waxtaan ak moom wala ubbiku Serigne Bathie waaw alfatxu ubbeeku moom wax dëgg yàlla mën nañ ni buñ doon am spécialité maanaam buñ doon wax ni li ñuy def nii daa am luñ ci gën a mën loolu la ñuy wax ubbiku jamono ji moo tël nit ñi waaw yooyu moom ku baax
moom laa la wax dama ne. ñun yàlla ñuy ñaan. moo tax duñ bàkku. duñu wóppi suñuy mbagg. waaye bu doon dañuy taxaw ñu ne ma benn question rek lañ lay laaj. ñaan loo ci gën a sawar. mooy ubbiku. luy ubbi nit. waaw loolu moom dañ cee dox ay dëkk yu sori. dañ cee jël temps. dañ cee jël suñ temps. ba am ba jekk ko xam ko defal ko suñ bopp gis ni lii day dox ñu xam ne lii baax na ndax lu baax rek nit lu baax lu mu am ci boppam la ko njëkk a xamee. loo bëgg a faj ko loo bëgg mu dox day dox loo bëgg a lijjanti ko foo dem boo fa gënta siw ñu gën la faa ràññi ko gën la faa jox bopp dooj dellu ginnaaw. kon fi ne mën ngaa fexe ba Corel Vision gën a taxaw ci télé. loolu maa ko engagé loolu man maa ko engagé wu ci télé bi laa koy wax ci kattanu yàlla. fii ak nangami weer. télé bi ñu bëri dinañ dawut si ko incha allahu rabbi. loolu de moom dinañ. loolu moom sama directeur kontaan na. waaw loolu moom man maa ko engagé moom. engagement la. kon de boobaa moom sama directeur moom émission yëpp da la koy defal gratuit. bu soobee yàlla moom incha allah gratuit la koy defal. kon daal wàllu ubbiku moom am nga yaqin bu wér na moom yi koy doxal yëpp moom a ngi fi moom. yëpp mu ngi fi. mu ngi fi. waaw ubbiku. mu ngi fi bu wéré. ñu ngi ci ay yoo xam ne tey am na yoo xam te ni sax bëri na sëriñ da ngay dégg te mu ñu koy wax. boo leen ko waxee nii mën nañ la ko wax mais duñ la génneel secret bi. dañ koy wax nag wala ñu dégg ko rek. ndax damay dégg ñu bari di wax Samsu Bilaat gis naa ko toog ni Samsul Balaat la gaa yi yor man Samsu Bilaat laa yor ngir rek réyal mbir mi. te daanaka loolu ku ko wax rek mën ngaa zappe bu dee xam nga dara lu mel ni Samsu Bilaat. lu mel ni lu nasu kan Anas ibnu Malik. lu mel ni Darahimu Kiis yooyu moom yooyu ñooy fett yu mag yi waaw yooyu moom bu ci jëflanteeg nit. bu doxee tuuti groupe bu mu bokk sax dina yëg ni léegi moom ci patron groupe bi la bokk moom day yëg ni moom léegi ci patron groupe bi bu faaw mu wax ñu door a gaay door a bàyyi. waaw luy maye xaalis. luy maye xaalis xam nga nit bu nit ñett yi bu dañee ci moom moo am xaalis. nit bu kumte dañee ci moom. ab liggéey dañ ci yaramam. ubbi ko am ci moom. loolu mooy xaalis. foo dugg loo bëgg lijjanti jot ci loolu kay mooy xaalis. xam nga maanaam du ñu wax lu ñu mënul wax dëgg yàlla du ñu wax ni lii ku ko nangam déedéet. des fois nga dégg ku ne ku jàng surtout Waaqia nangam da ngay am xaalis. nit ñaa ngi jàng Waaqia chaque jour di gën a banque. Waaqia dafa am yoon. Waaqia boobu sax dafa am yoon boo koy jàngee. Waaqia sax dama gis léegi sëriñ boo demee da ngay fekk ay booy toog fay bind Waaqia. Waaqia googu yi dara gis nga Waaqia am na leneen lu koy wàqi am na leneen luy wàqi Waaqia. gaa yi xëy na dañ cee jot. am na leneen luy wàqi. Waaqia. loolu damaa koy doog a dégg. waa koy la koy wàqi nag. moom la gaa yi yorut mais Waaqia rek dañ koy dégg rek da ngay Sénégal moom da ngay dégg Waaqia baax na Issa Dia baax na Yaasin baax na Mulku baax na soo ko bindee nangam waaw fekk loola. mën nga koo def waaw man yàlla mën na caa ànd. waaye dégg-dégg mbóot mi nag secret bi. nga yor ko nii. di ci wàqil gaay loolu nag dafa am Waaqia ak li koy wàqi. waaw Waaqia dafa am lu koy wàqi. waaw. loolu yéeme na de. waaw loolu moo nag moo ci doy waar xam nga loolu la gaay dul gis nag. te am na fi. ku bëgg am kayit pour tukki. gaay sax nee nañ loolu sax yomb na. waaye ñenn nga tukki def ay at bëgg ñibbisi kayit tëla loolu moo jafe gaay yu bari. sëriñ su bari kaa boobu mooy seen kaa. waaw loolu moom gis nga loolu am na yoon bu gaaw buñ ciy liggéey te duñ xam nga alxuraan kawe na. asmaa ahlu badrin bu sëñ Tuubaa bi dañ ciy liggéey kayit liggéey ci tukki dem ñëw indaale njariñ. ci asmaa ahlu badrin bu sëñ Tuubaa dañ ciy liggéeyal moom dafa wér moom. dama ne dañ ciy liggéeyal nit booy uti kayit ñu ànd ak yow ci uti kayit gi nga am nga ñëw tàgguñu ñu ñaanal la nga tukki nga dem liggéey am fa xéewal ñibbisi bokkut ak ñaanal ma mu tukki. li ma la wax ni programme la bokkut ak ñaanal ma damaa bëgg tukki. bokkut ak boo tukkee man nga faa toog doo ñëw. waaye lii programme la paquet la boo xam ne day ànd
dañ koy liggéey ci asmaa ahlu badrin te boo fa demee dëkk ba nga dem lu coow la bari ay yi doo ci bokk ay yi doo ci bokk yow ca boor jàmm ja rek ngay ne yow fuy waaja am ay sax man nga tux ay door a ñëw doo fekk ay ci asmaa ahlu badrin ku ñu jàpp ci gàllaaj kooku bu gaaw boobu yor naa ci tawfeexi yàlla yoo xam ni ci bis bi nga koy sangoo yëg ni liñ la def dañ na si jour bi laa ngay tax. maa ngi am sama benn xarit may wax ne fan yii da nga koo jox benn affaire mu sangoo ko waaye day nelaw rek. barki Cheikh Sadio Mbaye laa dama ni maa ngi tawfeexi yàlla yoo xam ni. sa xarit boobu sax joxaguma ko. moom damay bañ a tudd turam waaye nee na ñetti fan yi moom day nelaw rek. waaw xam nga dañuy ànd muy nelaw rek. xam nga kun yan conteneur buñ ko tegee nga nelaw. daa mujj naa man daal sëñ bàcc man jaaxal na ma moom wax na la wax yoo xam ni moom sëñ bàcc man jaaxal na ma sëñ bàcc lim bi ma ko sa ngóor démb ba léegi man daal damay nelaw rek sama yaram bi dafa oyof tor. waaw mu ngoog léegi nag yooyu moom yooyu it mook ubbi yooyu moom maa xam ne daanaka bu doon def dara kay bu néewoon sëriñ bu ne ñaari mbir rek ngay liggéey man ci ñaar yooyu laa yem. dindi def ak ubbi nit man ci ñaar yooyu laay toog bu néewoon sëriñ seb na ku ne yor benn ñaar mooy jamono ji ndax jamono ji yàqu-yàqu yi ak defante yi bari na te sëriñ si ngoog koo ci dem rek yëkkati alal jox ko rek na ko liggéeyal ma diw mu liggéey ko dëddale waa dëddale nag man du ma ko def dinaa dëddale ñaar ñu ànd di def lu bon sama papa sax moo ma ko digaloon moom bi ma ko njëkkee tàggu ni ko dama am ñu may wóolu di ma ñaan loo ndax moom daa am noo koy tàggoo daa am ñu ma wóolu di ma ñaan loo ndax bu ma nekkoon dama léegi damay ñaan nangam danaan ma doo ñaan te bu doo ñaanam googu day law waaw ñu ko indi ñaari nit ñoo xam ni koppar yu bari lañ yoroon fekk ma Dakar li may wax nii sama waa kër papa samay doomi baay seede lañ ci li may wax télé laay waxe jour boobu ñaari jëmm yooyu ca kër ga lañ añee di ñoo xam dañuy yëngu ci business yu am doole ñëw ne ma saay kenn ki laa defal dara mu yëg ci boppam mu indi ka ca des ma commencé nii mu yëf yi nar a ëpp doole ëpp loxo man leen nañ leen dem ko sama papa ndax man amuma ndigal ñaan mën naa ko waaye awuma ndigal li kii nag dañoo daje woon muy sama xarit mu wax ma soxlaa ma jàpp ci waaye nag bu naree indi ay client moom damay dem fële kër gi central ba laa jëm waaw bi ñëwee sëñ bi boo demee central ba ñu centré ma te keroog lañ ma centré rek waa ñoom ñu ngi may déglu sëñ bi daneen lu ñaan maa ko ñaan barke Cheikhul Khadim noonu la ko waxee lum leen ñaanal man maa ko ñaan ñaan boobu de moom bal lay nekk moom moo ma ko wax bi ñu demee ñu wax bi ñu génnee ma ne leen kon léegi comme jox nañ ci ndigal yàlla baax na defe naa ñoom ñu ngi may dégg ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax waaw am na fu ñu nekkoon am na fu ñu ne léegi waaw sëñ bàcc de moom ku ko dégg rek di nga xam ni moom kàddu yu mu fi rotal wax bu feebaree nopp yi koy déglu daa war a wér waaye kàddoom yi ku ko dégg di nga xam ne ay kàddu yu dëgg la fi wàccee ku ñu tëj prison dinañ ci ñaan waaye li ñu gënal mooy koo xam ni balaa moo dem ca attekaay ba moom na fexe ñu gisee ndax boo xasee dugg kooku dañ defaaw mocc la moom kooku moom mocc la duñ wax kenn ni ku dugg kaso dina la génn loolu moo ko wax kenn waaye képp koo xam ne am ngay jafe-jafe ba war a dugg kaso laataa ngaa yegg ca tribunal ba moom foofu diggante boobu moom programme bi mën nañ ko tourner ba doo dugg ci kàttanu yàlla waaw mais boo xasee dugg nag dañuy mocc moom waaw dañuy toog yor suñ kurus liggéey ñaan bu fekkee say mbokk mën nañu am ceew accès ñu fexe ngay jot li ngay jot ndax bañ a yaatal loolu ci télé bi waaw ndax dañuy bëgg tamit suñuy communication bañ a jouer ci njubadig bi xew ci dëkk yi ndax am na yoo xam te ne yow mi ñaan boo ko garanté yaa ngi yokk ñu jubadi ñi ndax boo nee ku fi du fu waay ku ñëw ci man doo dugg kaso woy bis bu ne ñëw sa kër waaw te man bëgguma benn woy ñëw sama kër wala boog ku fi ñëw dinaa fexe ba jubbanti la loolu dafa bokk ci samay mission bokk ci li may dox mooy fexe ba ku ma jàppanteel xam ni yow mi juboo dinaa la nax ba jubbanti la
di nga ñaan à distance. dinaa ñaan à distance. comme ku nekk extérieur doo ko yónnee sunguf doo ko yónnee dara nga toog fii nga toog ni ñaanal ko foofu mu nekk. li ëpp fi mu ne nii maanaam laataa kenn ni ma xam loolu rek laa doon dox maanaam man ñu ëpp ñi may ñaanal ci ñi ma xam dëgg. ñun ñu à distance la ñu ne bitim réew. ñu déggante ma leen di ñaanal amul dara sa tur ak sa sant rek ma tàmbali. nga tàmbali. waaw li nga waaw damay seet. da ngay seet. waaw seet rek ngay def. waaw damay seet bu dee seet bi dafay aju ci xam yan jafe-jafe nga dëgmal. ci yan nga ne. ak nu ñuy def ba dimbali la ci. kon yow doo def listixaar. dinaa listixaar. waaw dinaa listixaar. bëgg nga seetal ko ci yow looy seetee kurus ngay seetee wala tomb la wala. waaw yooyu yëpp day yeex de. waaw kurus tomb yooyu yëpp man am na ay yoo xam ni dama koy wax rek. toog. dégg li may dégg wax la ko. fi mu ne nii ñi ma xam dëgg xam ma ci bind xam nga damay taalif. man damay taalif. ñi ma ci xam dëgg. xam na nu muy dikkee ci man. noonu la ma seet di dikkee rek. fi mu ne nii mën naa toog fii ci jataay bind fi xasida gu mat sëkk. te du ma fi nekk di matt bi du ma naani café du ma inspiré wu xasida gu mat sëkk jox la ko nga jàng ko lii balaa émission bay jeex. kon daal sëñ Moustapha Diagne moom mën na laa wax ne la dama bëgg nga seetal mu wax la turam. ak santam rek nga daal koy seetal. ma xool ko nii. wax ci moom lu baree bari wala ma jël tur beeg sant bi wàcce li may wàcce rek loolu bu ma ko xasee am rek. di nga seet par téléphone. damay seet par téléphone. ku bëgg nga seet ko par téléphone joxeel numéro bi. 78. 78. 016. 016. 36. 36. 64. 64. 78. 78. 016. 016. 36. 36. 64. numéro baa ngi noonu képp koo xam ni rek da ngaa nekk à distance bëgg sëñ Bàcc mu seetal la soo koy woowee ci numéro boobu noonu dina la seetal bu fekkee sori woo ko tamit boo ko fekkee ci barab bi nga xam ne fii la nekk di nga ñëw boo ko woowee dina la tegtal ba nga ñëw foofu noonu mu seetal la kon daal seet bi daal amul prix. waa seet bi nag bu fekkee biti la. bitim réew nga ne. waaw da ngay dugal ñaari junni. ñu xoolal la. bu dee da nga am intérêt ci ñu liggéeyal la. ñu liggéeyal la boo fekkee. mais ñaari junni dafa tuuti man damay dégg extérieur ñoo xam ne dañuy laaj ay 100 euros 150 euros. waaw man nag ñaari junni laay laaj. man mii fi mu ne nii. Sëñ Abdou dinaa la wax benn mbir. billaahi. li ma war a génn télé xam naa ñaata émission laa war a def. du ma fi nekk di génni télé jéemale suba de. waaw dafa am fu mu lim. bu mu yem du ma génn ci télé. loolu mooy benn. ñi ma war a seet si di dugg. dafa am lim bu mu war a yem. bu fa yemee bu kaca topp bu yoroon 150 milliards du dugg. dégg nga wax ci li may laaj dafa am limite. boo kontaanoon nag ba jox ma ya ma jël mais lim bi du ma ko romb maam li may def nii xaalis dugaluma ci. waaw xaalis moom dinaa ko am. bu baax a baax. réew mi moom dinaa bokk ci ñi fii ëpp xéewal. man sëñ Moustapha Diagne ba dinañ am xaalis. di ngeen am bu ma amee ngeen am yéen su ma amee xaalis fi ne nii télé bi dama fay wàcc de. bu xaalis bi ñëwee rek télé ba laay wàcc. télé bi moom maam télé bi du ay ñaan kese de. dama am day ànd ak ñaan ak di fa indi xéewal di ko def ci télé bi. dama bëgg télé bi lu télé am mu am ko te dina am. ñun barke Sëñ Tuubaa. barke Cheikhul Khadim dina am télé bi dina am matériel yëpp ca télé ba te loolu man maa ko engagé. kon suñu émission bii di ñëw dinañ waxtaanee ndoxum siti. waaw waxtaanee hémorroïde. hémorroïde. lu jëm ci wàllu jàngoro kañ. waaw même ngelaw yii di dugg jigéen ñi seen bopp yi. waaw. yooyu mu ngi dem bi dëkk bi de. yooyu dañ koy waxtaan. waaw boom yeeg léegi yooyu. bu yàgg na sama temps bi jeex na. waaw mu ngoog kon ñu wàcc fa. mag moo xam ne day nelaw di tuur ndox te du ko tey loolu moom dama faa ma dugalaale ko ci doo ko jàll. waaw loolu tamit il faut ñu xaajale ko. dafa am boo xam ni. feebar buñ mën a faj la am na hôpital koy faj parce que am na yoo xam te ni sidit yu bàyyi moo koy def. te sëriñ bu leen day defaraat sidit yu bàyyi da lay nax. waaw. bari na sëriñ yu ma wax ne ma dañuy defar sidit bu bàyyi. kon astaghfirullah man mënuma ko. sidit yu bàyyi. mag mu dem ba màggat. sidit ya bàyyi yàlla ni sidit yi bàyyi leen te yàlla daf ni innamaa amruhu izaa araada shay'an an yaqula kun. yàlla ni kun sidit yi bàyyi nga ne ko du fi bàyyee man mënu ko ndax yàlla nee na su ma la bindee. ci tàmbali bi da ngay néew doole mooy xale bi liir. dara doo ko mën. xam moo tax ñu koy kuus. nan woote ni mën naa fexe ba liir bi du saw benn sëriñ du ko woote. ndax boo foofu yàllaa ni sidit yi bu mu téye
bu ñëwee bu naree ñëw rek na egg si. am na fooy toll boo bëggoon tuur ndox mën nga koo téye tëj ko dox 1 kilomètre. du tuuru parce que foofu yàlla dafa dugal kattanam. boo demee ba delluwaat nekk mag. fa nga tàmbalee woon la yàlla di ñëwee. foofu nag man sëñ Massamba. gisuma secret. xawma secret. buy delloo sidit boobu. waaw bu dee nag magum jëmm moom mu ngi ci digg dooleem. di saw kooku am nañ luy tax mu bàyyi ko. waaw mais mag mu màggat ba ay siditam bàyyi. mooy tuur ndox. la ma ca xam mooy suturaal. aar yiir denc ci barab. di ko sàgg ba yàlla def li gën. koy ziar ci émission bi. maa ngi ziar ñëpp di ziar waa télé bi. di ziar samay mbokk di ziar sama waa kër baay. samay doomi baay yëpp. sëñ Xaadim sama xalifa baay. njabootu Cheikh Sadji yi gépp sëñ Baye Serigne Mbaye Thiès. sama sëriñ sama xarit. ku baax waaw ndax moom di lu bari moo ko def ci man. waaw lu bari moo ko def ci man te di ko doy waar moom bëgg naa télé bi dem fa. bëgg naa télé bi dem fa. dina ko nangu. man maa ko koy ñaan moom mu nangu ko xam naa ne du nangu lool mais dinaa fa dem. incha allahu rabbi ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. di kilifa bokkal Cheikh Sadji nekk foofu ci Thiès ñu ngi koy nuyu di ko siyaare. waaw di siyaar waa yëmbal gépp di ñaan di leen profito di masaw ci coono yi. cant yi ñu jógee le samedi bi passé. ma ko doon defal Cheikh Sadji Cheikh Samba Diarra ak sama waajur wa Cheikh Samba Diarra Mbaye. sonn nañ ci lool maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal tawfeex ak taysiir di leen wax ni seenum Massamba la waaye yéen a ma bokk lu ci waay bëgg rek bul hésité ñëwal incha allah dinañ ci def lan ca man jërë ngeen jëf wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin. jërëjëf sëriñ Massamba Mbaye ñu gën koo xam ci sëñ Bàcc di masaw bu baax Zal Diagne sunu xarit boobu nga xam ni doomam dañu koo jël mu nekk ci ay jafe-jafe wax nañ ko ci émission bii nu jokki démb ñu ngi koy waxaat tey ñu ngi ñaan yàlla mu niital na ko ba yëkkatiwaat tàngoo teg ko ci loxo ay waajuram ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo ko yor ñu ngi leen di ñaan lillaahi wa rasuulihi ñu delloowaat doomu jàmbur jooju ay njabootam ay kilifaam ay mbokkam sonn nañu dem nañu fa démb seeti leen waaye ñu ngi ci coono kon yàlla na yàlla nit ko te delloowaat leen ko kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye di ñaanal baax a baax sunu ay xarit sunu ay dëkkandoo sunu nit ñu baax waaye dañ ciy jëlee sëriñ Abdou Salaam Jenn ibnu sëriñ Mbàkke Marema moom Cheikh Abdoul Min Baara moom maam Cheikh Issa Jenn sunu borom yàggal ko fi tam ànd ko wér di saare sama waajur bu baax a baax a baax ak mboolem waa kër gi sunu xarit sëriñ Mbàkke Njaay Tëyër ñu ngi koy nuyu di ko jaare baax nga xam ne lu ñu sol rek moom moo ko ñëw ñu ngi ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm ak tawféex ak sutura ak xeewal di ñaanal ñëpp di ñaanal suñu directeur yàlla defal ko jàmm ak tawféex ak sutura ak xeewal télé bi fi ñu bëgg ma àgg fa suñu borom àggale fa lu kawe njortam ci daraje Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. Wajaza